maktabadu Touba Daaru Saam waa kër Serigne Massamba Diop Saam lekk ci dëkk bu sell bi ci Touba Daaru Xudoos ci yoon wi jëm Daarul Muxti waaw Baye Serigne lay ànd ak ay mbokki taalibe yu xereñ lool ci seen liggéey moo leen indil bépp jumtuwaay buy mën a tax ngeen jaamu yàlla wala ngeen xam seen diile lu jëm ci alxuraanu karim xoloomul quraan wala xoloomul xadis waaw bàyyiwuñu dara téere xam-xam yi moo xam mu jëm ci wàllu fiq tawhid tasawuf lu jëm ci taarix muy histoire wala géographie rawatina mbooleem téere yi nga xamante ne bii mi ngi ci programme bu école yi téere xam-xam yi waa réew mi taalif ba ci téere naar yi moo xam muy anglais arabe français téere yi nga xamante ne bii sëriñ alaaji mbàkke xaadimul xadim daf koo def ci olof muy waxi sëriñ Touba ak téere yi sëriñ Touba yi nga xamante ne bii daf koo firi ci olof ak xaside yi nga xam ne sëriñ Abdourahmane Mbàkke moo ko bind waaw dañu leen koo tënkal rek waaye kër gi bàyyiwul dara kurus sijaada jullikaay ay yére moo xam muy jàllaabi wala beneen xeetu yére cuuraay yi nga xamante ne bii da ngeen koy faral di soxla bépp xeetu parfum lu ci mel ne sikki Amérique wala gerle wala yeneen parfum yi dem ci saafara bàyyiwuñu dara ay mooli xaside yu murite moo xam muy mooli aslan wala yi moolee Italie moo xam muy bu taala jaañ wala daaru minam xasaayit wala Abdou Madji ba ci plastification ak photocopie ci bépp këyit ba ci en couleur waaye dañu fi wecciku carte de membre Touba ca kanam nooru daara ni di fi dagg itam ay rosi mën ngeen a woote ci 77 233 24 39 wala 76 673 12 83 wala 76 661 09 19 lépp lu ngeen yittewoo ci jumtuwaayu jaamu yàlla fàggul nañu leen ko. mbokki Sénégal mbokki Afrique lu bees tàq judd na cim réew mi ñeel wàllub tabax mu di lan TRTP di entreprise Touba réalisation travaux publics moo xam dëkkuwaay bu muccub ayib la ngay tabaxlu wala tabax bërëbub liggéeyukaay rawatina nga taamu nag juma wala jàkk ndax ñoo ca mën geestul ma TRTP di Touba réalisation travaux publics waxal rek la nga bëgg ñu naataal la ko ci ab plan daal di la ko jëmmal xar kanamu tabax bi su àggeeb na muy mel bépp tabax bu way bëgg rek dana la ko liggéeyal ci ab plan boo xam ni dana baax lool yanju lool taaru lool te yéemu lool yemul rek ci loolee soo bëggee itam TRTP gannaaw plan architectural bi mu gunge la ba tabaxal la ko am na ay ouvrier qualifié yoo xam ni mën nañu la ko liggéeyal tabax bi ba mu àgg nga mën a dëkk ci jàmm bépp tabax bu mu mënti doon ak fu mu mënti soqi ko kaaraange bu mat sëkk moo ci am kon taamu leen TRTP di entreprise Touba réalisation travaux publics ci ay plan yu amul fenn nag TRTP Touba réalisation travaux publics mu nga nekk ca Dakar Cité Port janoog Juma Masalikul Jinaan téléphone 77 812 46 13 wala 76 501 77 83 niki noonee mën ngeen topp seen liggéey ci seen chaîne YouTube ci seen site internet www.toubartp.com ak ci seen page Facebook entreprise Touba réalisation travaux publics moom rekk la. lépp lu baax rek ci biir dëkk bu sell bii di Touba la jëm si waaw société Touba xéewal karo firnde la ci kenn jéggaaneetul lu jëm ci wàllu karo rawatina luy taaral seeni dëkkuwaay société Touba xéewal karo nekkee fii ci Touba Ndaam dend ak station Elton bi gérant bi di Modou Abdoulaye Kébé moo leen indil bépp dimension bu ngeen soxla ci wàllu karo wala lépp lu jëm ci wàllu bâtiment bu dee karosol waaw grès poli 40 40 Inde wala grès poli 60 60 Inde wala karosol 33 33 espagnol wala karosol Inde 30 30 ba ci caro faïence 25 40 espagnol caro faïence 25 37 Inde caro faïence 20 30 Inde ngir seeni décoration cuisine waaye ay lampe lisse yu taaru ngir seeni salon wala matérielu salle de bain moo xam muy sanitaire lavabo siège anglaise premier choix ngeen mën a jokkoo ak gérant bii di Modou Abdoulaye Kébé ci 78 401 78 72 wala 77 320 71 91 boo ñëwee fii ci Touba 28 ubbil nañu leen fa barab boo xam ne lépp lu ngeen di fekk ndaam mën ngeen ko fee amee jàkkaarloo ak kër Serigne Mbaye Sarr gérant bi di Ibra Kébé 76 869 57 18 wala 77 524 29 48 bàyyiwuñu dara moo xam muy karosol wala caro faïence plinthe sanitaire wala lépp lu jëm ci construction bâtiment moo xam muy électricité peinture plomberie ciment plâtre normalisé fer local waaw bàyyiwuñu dara
mën ngeen a woote ci 77 513 99 94 société Touba xéewal karo ubbil nañu leen beneen place bu am solo fii ci Touba Xayra jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng gérant bii di Jili Lay numéro téléphone am di 77 614 54 79 lépp lu am 28 wala ci Touba Ndaam fii la fekk baax. yéen ñi nekkee ca Dakar ubbil nañu leen place ca Parcelles Assainies unité 14 jàkkaarloo ak Soprim ci wetu pharmacie Mame Diarra gérant bii di Dame Lo 77 406 70 40 bu dee ca Mbour fa la gën a neexee ñi ngi nekk ci résidence Medchef gérant bii di Kamal Kebe téléphone 76 677 64 17. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak bokki jullit yépp ne ñun ñi fi jeexitu atum jullit yi fekkoon daaw noo ngi ciy sant yàlla bu baax ci bàyyi gëm nu fi bàyyi bañ fekke ko ren di ko ñaanaat it mu may na nu fekke ko déwén di ci fàttali nag ne weer yi ñuy romb di ko lim bala ñoo àgg ci ay weer dañuy lim ay guddi ak i bëccëg mooy ab bés di ko lim ba mu mat weer di ko lim ba mu def am at yi di limu di ci dolli ko waat seen ñëw googu ak dem nag muy jant bu fenk ak bu so lim gën a tegtale bokk na ca nit man caa xamee waxtuy liggéey ak waxtuy wàcc waaye lam ca gën a mën a jàngate ci xóotal ko mooy saa bu jant fenkee ba so rek mu xam ne ab digam mi ngi gën di jege si li tax mu mat a seetlu bari na ko waajal mbir ne suba dana ko def te suba fekk ko fi bari na loolu it ku ne na bàyyi ba suba mu settal nangam ji te fekk ci yeneen i yoxo lay àgge moo tax la suñu boroom waxoon nit daf ciy gën di teg bëtam saa su nekk saa bu dig ba agsee dara du ca topp ak lu mu ko mën a fekk yàlla na nu fekk nag ca lam ñu war a fekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn ku nekk ba muy faatu la ko faatu fekk ca lañ koy tàmbalee àtte yàlla nay doon nag la gën moo tax bu am at jàllee nit ki war naa xam ne ay bés yu bari jàll na buñ jàllee nag jàlluñu noonu rek dem su ko xoolee ci daamar ji mu dugg mu di ko yóbbu dëkk ak dëkk toog bi mu toog du ko wàcc waaye moo koy yóbbu ci dëkk ba mu jëm lu ko waral mooy toog bi moo ne ci liy daw waaye bopp kilomètre yooyu muy romb it mu di ko xamal ne fii ak dëkk sàngam nangama ca des lu mu gën a romb ay bopp di gën di jege dëkk ba mu jëm moo tax adduna mi nga xam ne liñ dugg moom lañ dugg muy dem di ñu yóbbu àllaaxira nañuy bàyyi xel bu baax ne pexem yàqkat def ci dugg léeg-léeg mu naagaloo nit ki ne ko yow bokku goo ci ñi fiy jóge léegi di ko won ci anam yu bari say moroom dawuñ dem nëgëni wala lii nga fi tàmbali faw yàlla rus la ba nga àggale ko mu door la fay jële su doon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi jóge te bari na ñuy dox ñu ko ëpp ay at fuuf moo tax Seydina Abdullah ibn Omar nee na yonent bi mas naa teg yoxoom yu tedd ya ca kaw mbaggam ma moom ne ko kaay ma déey la lii ma lay déey nag koo gis mën nga koo wax koo gis na nga ko maa ngi lay déey di la xamal na la adduna ni nga fiy dunde ba du la bett mooy da ngay fi jàppe sa bopp ab doxandéem doxandéem moom dëkk bu mu mën a nekk lu dëkk ba neex-neex ak lu mu xumb-xumb ñoru ko ku fay jàll rek la ndax saa su nekk ñu ne ko kañ ngay ñibbi am na ñu koy laaj
di ko yëgloo na dëkkoo fi kon boog bu ñu xoolee lañ jotoon a xam ci ay nit yu ñu doon dégg ak yu ñu xamaloon suñu bopp te nekkatuñu fi dañuy xam ne leen la fi jël dund fi bàyyi wala boog nga jàppee àdduna ni ku jaar ci ab dëkk di jàll rek jaar ci dëkk di jàll moom taax yu kawee ca biir dëkk ba ak rafetaayu dëkk ba bu mu la ñor saw yoon dafa jaar rek moo tax kuñ jàppoon fii ci dëkk bi bëgg ko fitnaal année 80 yi mu yor loo xam ne dañ ko doon tere ci jamono yooyu ku ko fi yor bañ ko bëggee sonal dana leen jëmu fi kat yoon wee fa jaar dong nga ma jaar fi ku jàppee noonu adduna nag adduna du ko bett adduna du ko mën a nax moo tax moom Abdullah ibn Omar moom mu wax ne firi xadisu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam te sëriñ bi tënk ko ci ay way waxtani mu xamsan qubaylal xamsi dane loo gont am ca soxla bul ne naa bàyyi ba suba waaye loo xëyit am ci yitte bul ne naa bàyyi ba ngoon jamono yi ngay am ak wér gaawal balaa wér de dikk ndax ñoom ñaar ñoo fi nekk ñooy ay loo waaye sa dund gi it bul ko sàkkal foo jàpp ne da nga fa àgg gaawal rek li ñu ci war a def nga def ko ci moo tax at mu jàll ci ak dund lii tegtale ne at lu bari la mooy kuñ ne woon dañ koy tëjum at bu fekkee day dégg tëj kese dana ko jàppe ne àddunaam fa lay tukkee waaye ki nga xam ne dañ ko caa dig dara moom lu mu war a jot moom it noonu la koy jàppe waaye suñ ko ne woon fekk at nga faatu moom day defe ne suba ñëw na ba noppi kon boog lee mu bëgg ak lii mu bañ na jiital li nga xam ne moom la bañ te bakkanam bañ ko te gannaawam lay jariñu njariñ dëgg moo tax waajal tontu yi ñuy laaj yi ñuy tontu bis buñ ñuy laaj ci frontière lu mat a waajal la lu ko mat la ndax dem yi bari na te gaaw na lool moo tax lu waay doon def ci lu baax na gaaw fas ko yéene ful lu ko daloon ci ay càggante it na gaaw fexe ba gaaw bàyyi ko te fas yéene bañ caa delluwaat koo xam ne ku tayal la woon ba bu ñuy nodd fajar mu ne naa xaar tuuti ñaare ku ko wax rek biddanti naa xaar tuuti julli des na ku ko wax rek ñaare biddanti waaye ci nga xam ne it day niigal mooy naa nekk tuuti du léegi rek ci diggante bi lay dikk yàlla nu ci yàlla musal kon kenn ku ne ci ñun war naa xool lim ca weesu ci dundam lam ca def te mu wóor ko ne amu ca ndigalul suñu borom waaye war naa xool la ca gën a fës yaata waxtoo ngi nii yoo xam ne julliwu ko ca waxtoom ak yoo xam ne daa sëgg rek mu jàll yàlla nu ci yàlla musal loolu lépp nag càggante ya la koy far mooy tuub kon boog buntub tuub lu ubbi ko la loo xam ne at mu jot bunt bi dañ koy ubbi fëlëngal bunt bu ñu ubbi fëlëngal mooy bunt boo xam ne dañ ko ubbi ba mu ne ŋàpp ñu teg ca loo xam ne du mën a ngelaw du ko mën a delloo si waat muy buntub tuub bu at jàllee na xool at mi lim ci jot a def ak lam ci jot a def lam ci jot a def te muy ndigal muy rëcc ci moom na gaaw tuub te fexe at mii mu dugg la ko daloon daaw bañ koo dal lam ca def ci rëcc mu fexe ba du ko delluwaat mukk di ko defaat ci ak dundam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat na ngeen xam ne seen dund gi ngeen fi amaku si néew dañu leen koy laaj ëllëg yàlla dana laaj nit ki yu bare bari waaye ya ca gën a fës bokk na ca at yi nga fi def loo fi jot a def at yi nga def àdduna lan nga ca def ba nga doonee ndaw amoon kàttan sa ndaw googee ci loo ko jeexal alal ja nga fa amoon foo ko jëlee woon ak loo ca jot a def la nga fa amoon ci xam-xamu ku si néew ana loo ca jëfe ak loo ca gindeek nit ñi su fekkee dund ga lépp
dafa jeex ci ay caaxaan da nga layoo dund ko ci boppam moom ndax loolu taxutoon jox la ko dañu la ko abaloon rek boo koy delloo daa war a mel na meloon wala mu raw ko ci baax waaye sa ndaw ga it nga xam ne mën ngaa tëb ay pax di tëb ay bant di tëb ay garab tëb googa it ci loo doon tëb jëm mbaa du fecc mbaa du doxi caaxaan kese moom it da nga ko layoo ak ndaw ga ndax yàlla da la ko abaloon ngir nga gaaw tàmm ca jaamu yàlla tàmm ca moytu ba bis boo doonee mag fekk miin nga ko tàmm nga ko sa xol bëgg ko waaye sa alal ji foo ko jële woon ma nga toogoon fa mu toog di xaar jaamu yàlla bu ko jaamoo yàlla nga ne ko fa coppet lu la neex nga def ko ca séetoo ca lu neex yàlla ak lu mu santaane moom it da ngay layoo ak alal ji waaye it xam-xam bi nga amoon it ne guun ak moom it da nga layoog ñi nga xam ne dañ naan bu ma ko waxoon ma def ko moo tax sëñ bi bind na ci ab téere bi ne fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamati yubtala moo tax nit ki mën naa xam boppam ci ñi muy àndal wala ñi mu dëkkal na xool rek buñ noddee jamono ji ñuy nodd nu ko nit ña teewloo ba mu àgg teewlu ga mooy fas yéene buy daanu rek mun a ñokket dem waaye dangay gis ñoo xam ne bu nodd yi dengoonoo dañu naan ci waji kay mënu fee def dara ndax nodd yu bari yi loolu pas-pas bu tàmm la yàqule yàlla ñu ci yàlla musal am na ñoo xam ne la ñuy def lu mu mën a doon nodd du leen ko yàqal julli du leen ko yàqal ñooñu it war nañoo wàññiku te moo ne yoon woo jaar ci yoon yi moo xam muy mbedd mu ndaw wala mu mag day fees dell ak ñoo jiitleel ñuy dem ak ñoo taseel ñuy dikk fu ñu jëm wuti àdduna kese bokk yi koo xam ne nag saa bu jant bi soo fenkee ba so limub ay weer tàmbalee wàññiku ay fan limub ay weer tàmbalee wàññiku ay fan bu weer wa jeexee limub ay at tàmbalee jeex di wàññiku yim fi nar a am bis bu set mu di ko gën di jege te moo ne day koo ne yàlla nga dem aljanna mu nangu lool bég ca lool wala yow mi nitu aljanna nga waaye soo ko ne yàlla nga faatu balaa déwén mu ne ki ma gën a bañ ci nit ñi mooy kii ma wax ji te moo ne mënu si dem àjjana te faatu amul ba noppi moo tax kon ginnaaw buntu tuub ubbiku na te at jàll na ku ne mën naa xam boppam mën na gën a xam boppam ñépp ku dul yàlla su ko defee mu daal di ubbi buntu tuub dugg ca biir te fas ko yéene bañ a génnati ba faw yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp te yërëmal ñu suñu way dawlu yi nga xam ne ci at mi lañ fi bàyyi ko rawatina ci fan yi nga xam ne moom lañ mujj seenug yaafus yóbbuwu leen ñun ñi fi desit di ko nettali suñu njàmbaar bàyyiwunu fi yàlla na ko fekk déwén te luñ ca nar a def ci ay gàllankoor yàlla nañu ko suñu borom wëlbatil muy ak caawartaane gu jëm ci jaamu ko te wéetal ko te tey ko suñu tànk ci ay ndigalam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin maktabatu Touba Daaru Saam waa kër Serigne Massamba Diop Sam lekk ci dëkk bu sell bi ci Touba Daaru Xudoos ci yoon wi jëm Daarul Muxti waaw Baye Serigne lay ànd ak ay mbokki taalibe yu xereñ lool ci seen liggéey moo leen andil bépp jumtuwaay buy mën a tax ngeen jaamu yàlla wala ngeen xam seen diine lu jëm ci alxuraanul karim xoloomul quraan wala xoloomul xadiis waaw bàyyiwuñu dara téere xam-xam yi moo xam mu jëm ci wàllu fiq tawxiid tasawuf lu jëm ci taarix muy histoire wala géographie rawatina mbooleem téere yi nga xamante ne bii mi ngi ci programme bu école yi téere xam-xam yi waa réew mi taalif ba ci téere naar yi moo xam muy anglais arabe français téere yi nga xamante ne bii sëriñ alaaji mbàkke xaadimul xadim daf koo def ci olof muy waxi sëriñ Touba ak téere sëriñ Touba yi nga xamante ne bii daf koo firi ci olof ak xaside yi nga xam ne sëriñ Abdourahmane Mbàkke moo ko bind waaw dañu leen koo tënkal rek waaye kër gi bàyyiwul dara kurus sigaada jullikaay ay yére moo xam muy jàllaa bi wala beneen xeetu yére cuuraay yi nga xamante ne bii da ngeen koy faral di soxla bépp xeetu parfum lu ci mel ne sikki Amérique wala gerle wala yeneen parfum yi dem ci saafara bàyyiwuñu dara ay mooli xaside yu murite moo xam muy mooli aslan wala ñu moolee Italie moo xam muy bu taala jaañ wala daaru minam xasaayit wala Abdou Madji ba ci plastification ak photocopie ci bépp
këyit ba ci en couleur waaye dañu fi wecciku carte de membre Touba ca kanam nooru daara ni di fi dagg itam ay rosi mën ngeen a woote ci 77 233 24 39 wala 76 673 12 83 wala 76 661 09 19 lépp lu ngeen yittewoo ci jumtuwaayu jaamu yàlla fàggul nañu leen ko. mbokki Sénégal mbokki Afrique lu bees tàq judd na cim réew mi ñeel wàllub tabax mu di lan TRTP di entreprise Touba réalisation travaux publics moo xam dëkkuwaay bu muccub ayib la ngay tabaxlu wala tabax bërëbub liggéeyukaay rawatina nga taamu nag juma wala jàkk ndax ñoo ca mën geestul ma TRTP di Touba réalisation travaux publics waxal rek la nga bëgg ñu naataal la ko ci ab plan daal di la ko jëmmal xar kanamu tabax bi su àggeeb na muy mel bépp tabax bu way bëgg rek dana la ko liggéeyal ci ab plan boo xam ni dana baax lool yanju lool taaru lool te yéemu lool yemul rek ci loolee soo bëggee itam TRTP gannaaw plan architectural bi mu gunge la ba tabaxal la ko am na ay ouvrier qualifié yoo xam ni mën nañu la ko liggéeyal tabax bi ba mu àgg nga mën a dëkk ci jàmm bépp tabax bu mu mënti doon ak fu mu mënti soqi ko kaaraange bu mat sëkk moo ci am kon taamu leen TRTP di entreprise Touba réalisation travaux publics ci ay plan yu amul fenn nag TRTP Touba réalisation travaux publics mu nga nekk ca Dakar Cité Port janoog Juma Masalikul Jinaan téléphone 77 812 46 13 wala 76 501 77 83 niki noonee mën ngeen topp seen liggéey ci seen chaîne YouTube ci seen site internet www.toubartp.com ak ci seen page Facebook entreprise Touba réalisation travaux publics moom rekk la. lépp lu baax rek ci biir dëkk bu sell bii di Touba la jëm si waaw société Touba xéewal karo firnde la ci kenn jéggaaneetul lu jëm ci wàllu karo rawatina luy taaral seeni dëkkuwaay société Touba xéewal karo nekkee fii ci Touba Ndaam dend ak station Elton bi gérant bi di Modou Abdoulaye Kébé moo leen indil bépp dimension bu ngeen soxla ci wàllu karo wala lépp lu jëm ci wàllu bâtiment bu dee karosol waaw grès poli 40 40 Inde wala grès poli 60 60 Inde wala karosol 33 33 espagnol wala karosol Inde 30 30 ba ci caro faïence 25 40 espagnol caro faïence 25 37 Inde caro faïence 20 30 Inde ngir seeni décoration cuisine waaye ay lampe lisse yu taaru ngir seeni salon wala matérielu salle de bain moo xam muy sanitaire lavabo siège anglaise premier choix ngeen mën a jokkoo ak gérant bii di Modou Abdoulaye Kébé ci 78 401 78 72 wala 77 320 71 91 boo ñëwee fii ci Touba 28 ubbil nañu leen fa barab boo xam ne lépp lu ngeen di fekk ndaam mën ngeen ko fee amee jàkkaarloo ak kër Serigne Mbaye Sarr gérant bi di Ibra Kébé 76 869 57 18 wala 77 524 29 48 bàyyiwuñu dara moo xam muy karosol wala caro faïence plainte sanitaire wala lépp lu jëm ci construction bâtiment moo xam muy électricité peinture plomberie ciment plâtre normalisé fer local waaw bàyyiwuñu dara mën ngeen a woote ci 77 513 99 94 société Touba xéewal karo ubbil nañu leen beneen place bu am solo fii ci Touba xayra jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng gérant bii di Jili Lay numéro téléphone am di 77 614 54 79 lépp lu am 28 wala ci Touba Ndaam fii la fekk baax yéen ñi nekkee ca Dakar ubbil nañu leen place ca Parcelles Assainies unité 14 jàkkaarloo ak Soprim ci wetu pharmacie Mame Diarra gérant bii di Dame Lo 77 406 70 40 bu dee ca Mbour fa la gën a neexee ñi ngi nekk ci résidence Medchef gérant bii di Kamal Kébé téléphone 76 677 64 17